léegi Seydina moom moo yore organisation bi ak Amina Badiane yu Miss yi parce que Missu Sénégal bi nee na dafa ëmb ba am doom ji am na 5 mois doom ju góor nee na nag hôtel bi mu nekkoon yaayam nee na daan na fa fréquenté mais ay naar xanaa kon naar moom doom ji bu juddoo kon day xonq wala daa ñuul loolu xamagul ko mais daal li ci mën a am ba mën a am mooy mënoo nekk ci Miss Sénégal yore couronne bi ba pare nekk ci ëmb kon bu ko xamoon dindi nañ ko waa ñoom Seydina bon ko soxlaa lépp yaayam dañ naan ko dañ koy sangat dafa yor ay kii dekk dafa nekkoon ci ëmb yaa ngi dégg moom nee na dañ koo violé na wax ni kii moo ko violé kële la kee moo ko def te ba pare nan waxante dëgg ku ëmb ba am doom ju am 5 mois te yëguñu ko woon kenn xamu ci dara bàyyi ba nu fal Miss bu bees nga doog a ñëw di génne say affaire danoo njëkkoon a génn ñu ne ñoom danoo am problème mu xaalis gars yi di leen taf fu ne tey ñu génnaat ne dafa ëmb affaire bi doy na waat te moom hôtel bi mu nekkoon jigéen la nekkaloon muy Alberta Diatta ak Amina Badiane non cas bi dina leer naññi ba xam dafa da ku ko ëmbal na génnee loolu bàyyil yónnee la nga dëgër bopp boo yónnee sa lëf ma dugal sa ndey bàyyil yónnee la nga dëgër bopp boo yónnee sa lëf ma dugal sa ndey bàyyil yónnee la nga dëgër bopp boo yónnee sa lëf ma dugal sa ndey bàyyil yónnee la nga dëgër bopp boo yónnee sa lëf ma dugal sa ndey di war de envoyé sa data bi di baaram su bopp di yónnee mel ne ku wéerul su ma la jàppee ngay jooy naan sama yaay dafa amee cancer baal ma dama sonn ci baale bi mënatuma baale katal sa ndey bàyyi sa data bi su ma ko deful di nga am lu la métti dinaa doxaan sa ndey ba ngay bëgg a dee bàyyil yónnee la nga dëgër bopp boo yónnee sa la ma dugal sa ndey bàyyil yónnee ba pare da ngaa baax nag franchement parler nañ waxante dëgg rek nag. bon non lii neex na non loolu dañ la koy fàttee wax non dañ la koy fàttee wax de te trop stylé nga xool sa lunette yi ngay sol ak sa sañse yi te duñ ci tudd tamit à chaque fois say suma duggee ci loolu laay wax. oui ma chérie kontaan naa. wala gën kontaan merci à tous. après nga bind ko WhatsApp. bye. ciao chérie. salaamaaleykum gars yi yenn commentaire yi lay kat seen lëfal nday waxal bu leen ma kattuloo ndayam de yaa ngi dégg télé Sénégal yi ñoom ñoo wax ñi si yëpp bind yaa ngi dégg man ma wax daal di bind mais man ba tey waxuma leen ne leen nangam dama leen koy toppal ba mu leer maa ngi doon topp affaire katt gi affaire yaa ngi waaj a man may topp lépp di lire yenn commentaire yi nan kat seen tuuru nday léegi yéen dem leen ngeen lijjanti katt gi maa ko doon lijjanti du ko léegi ki nga xam ne nii moom moo katt génn na wax léegi ki du katt ma bombal ko da ngeen def vidéo man kattuma katt ñu ma katt luwuma kenn sama yoon newul ci kattu kenn yéen a tax ma ciy sonn di ko lijjanti ndax katt naa katt koy dugg wala duggul am na doom wala am doon man kattuma katt ñu ma katt luwuma kenn kattuma léegi ki du katt génn na wax léegi ki katt wax na ki du katt na ngeen wax léegi man sama yoon nekkatu ci kaa bi génn naa ci ba set wecc woowatuma mariso maanaam lijjanti woowatuma bili woowatuma lëfal ndayu kenn continué samay kaa yaa ngi dégg ñu res seen kattante wasalaam salaamaaleykum gars yi marisu ba tey jotaguma ko maa ngi koy woo mais jotaguma ko xam na naa ko normal mais dafa mel ne téléphone bi daa fay léegi nag gars yi ngi naan ñoom Miss ancienne na wala lii mais nan tee ci affaire parce que Billy actuellement nii nekkul Sénégal mi ngi Suisse Billy mi ngi Suisse nekkul Sénégal Suisse la allo Pod gars yi salaamaaleykum maa ñëwaat Amina Badiane yow tamit communication zéro lan ku du ambal yow la neex kàddu googu il ma dérange de loolu bëgguma ko da ngay xam ni communiquer ok parents yi yéen a koy def di bàyyi gars yi ñuy def ay Sénégal mais Sénégal yoo xam ne pour bës kese la doo fa gañ a cottu ndayam ngeen di bàyyi seen doom yi xoolal man xam naa ay patron yu nekk Sénégal bu ma leen tuddoon yu jiite ay Miss boo bëggee doon final dem ca kaw ñu bëri na leen di kat faaw ñu katt la nga mën a gañe ñu bëri katt na leen pour ñu yëg mën a jël couronne bi nekk première sa waay Miss Sénégal moom caga la rek moo katt ànd gel bi tamit erreur bi mu def mooy man ko kattee la waroon a génne ne katt nan ko ëmb na pour ko joxee mu naan xanaa xam nañ ko jox mu naan mais viol boo xam ne nii katt gu yàgg la nga bàyyi ba tey nga ñëw di régler katt gi loolu mooy problème bi pour gérer kaawu katt bi day difficile parce que ba nga ko waree wax moo yàgg waaw nday asu sàll mi ngi nii yow Amina Badiane da nga koo seetaan
Yacine Thiam tëloo ko yow kuy mar saytaan rek nga xam loolu ci gudd. jàngal Wally benn surprise fii ci Zoom bi. surprise. Wally kay xool dara. waaw waaw. Wally kay xool dara fii. waaw kay xool dara wala laajte kay. waa kii de Adamo. yaa ko laajte nii. waa kii de Adamo. waa doom yaay. waa doom yaay ci loo nekk. waa doom yaay ci loo nekk. ah dégg nga loolu. Adamo xam naa moom mais moom mi ngi lay dégg moom mi ngi lay dégg. waaw vraiment lii moom bett na ma quoi lii moom bett na ma quoi. déjà waaw vraiment lii ma mën a wax daal mooy xam naa ni ko bëgg Wally la. mi ngi def lu ne ci Wally vraiment je pense que actuellement Adamo bu fi su émission bi jàllee maa ngi koy ñaan rek ci jëmmi Seydina Mohamed. salaamaaleykum gars yi defe naa information bi gis ngeen ko fépp muy di Billy ak Marichou bu Marodi télé yaa ngi toj mais foog naa Sénégalais yëpp pour ñu am lu leen leer 100% faaw ñu xaar Adamo ñu bëri Adamo la di ku doon xaar Adamo rek na nga bës sem nga xool léegi nag cas bi gis ngeen ko fépp télé yaa ngi wax mais man damay topp action kii di Billy ak Marichou waaw Billy ba mu demee ñaani Marichou may ñu ko parce que moom tëgg la kële leneen la géer ak tëgg ci la Marichou ŋaayee data bi jox ko Billy dem kat daal di xewlu ëmbal ko gëjoon na ci série yi loolu leer na léegi am na doom bu jigéen loolu dina leer katt na ko wala kattu ko dina leer ndax maa ngi jokkoo ak ñoom maa ngi jéem a jokkoo ak Marichou xaar leen lépp dinaa leeral lépp man lu may wax day leer te dafa war a leer nañ ñi xaar Adamo laala leen ma laay yi kon dans le coma. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum maa ñëw